moi de 66. Alors lors notre formule bonne là moi de l'air au nombre. Soit je l'ai bien un nombre bien adapté. L'erreur, moi dit nombre petit bopam bi, si moi j'ai 1, si moi j'ai 2, l'erreur, moi dit fi, d'aller j'ai l'erreur, moi dit 1 bi, d'ailleurs petit 2 bi. Nombre bi que j'ai tout à mon, moi l'erreur, si moi j'ai 3, l'erreur, moi dit 1 plus 2 plus 3. Donc, nombre bi que j'ai tout à mon, mon nom défini, ben moi serai, si moi j'ai l'erreur 11. Mon a défini des codons, mais l'olive de faire sortir comme moi, moi, de me trouver une formule mathématique pour nous permettre, sous fait qu'il y ait un bel nombre, nous avons l'air. Par exemple, si je dis un nombre, ben nous sommes deux, ben n. Le nombre. Alors, si je l'ai dit, donc, je sais l'air NB, moi, somme, comme nous l'avons fait. Donc, comme je sais somme, si je l'ai dit, ni, ou le modèle que nous changer, je ne sais pas si je binde ko ni jele ci n bu mujibi di remonter ba ci 1 bi donc suma bolé ñaar ni daf may jox 2s donc fi amna n fi n plus 1 donc amna ko n fois alors kon somme bi nga xamné moy lèr bi daf may jox n plus 1 sur 2. Donc, il faut que je permette, si je mets un nombre, je sais l'air. Si je mets 11 par exemple, je sais l'air, quand je fais 11, multiplié par 11 plus 11 1, plus c'est-à-dire 12, divisé par 2, je dis 66. Donc, je sais l'air où je suis Allah. Il y a le bif qui est dans le monde, où tout donne, je suis associé, je suis Allah. Quand je mets un nombre, je mets une relation qui est dégagée. Donc, pour vous renvoyer à 66, voilà, à Allah. Pour renvoyer à 66, c'est Allah. Si je mets l'air, ma dal di xamne yalla rek mom mo fi nek bon ma dal di jël ni la ilaha illallah koku mom lañu duggé ci diiné am da nak ñaari façon la ilaha bi nga xamne dafa am alif ba ca kaw koku mom moy don 166 damay dem bi ndax xamna ñu correspondance sur lettre et chiffre amna benen la ilaha bo xamne 165 la nak bobu modi bi amul alif bi ci kaw la ilaha la ko ñaar ni li leen wutale modi bu mujj bi 165 bi témèr ak juroom ben fakk ak juroom koko mom mo expliquer kaw ni bi sa univers bi yop tandis que bele nak dafa indiquer li nga xamne dafa sotti réalisation la ño wax ndax 166 bi so set lo mo correspond ak fayekoon so limé fayekoon mu jox la 160 yalla su dé sos dara daf nan kun na nek fayekoon mu daldi nek donc 166 bi mo correspond ak la ilaha illallah bi nga xamné mom 166 koku mom mo di réaliser spirituellement donc gis né so waxé né la ilaha illallah mo di dara nek ko fi ben bour bu jara jamu jari jamu ga di njeriñ ñak jamu ga di lor lumay allah donc ki nga xamné mom moy tax dugg ci diiné mom la nit di prononcer pour dugg ci diiné koku fi la lepp sos ci 166 bi ak 165 bi ba nga xamne soko jele mom ñetti uruf mo ci nek alif lam ak ha alif lam ak ha mo na ci allah mo na ci la ilaha illallah yi nak so len jele ñom itam gis nga ki da fay don 5 ki 30 35 36 36 bi 36 suñ ko set lo moy 6 au carré 6 6 moy djuroom ben fan yi nga xamne ci la yalla sos yop asamané fi cité ayam lol la alcorane wax kon djuroom ben bi so cété esprit bi moy ruh djuroom ben moy 36 mo nek ñetti ruh fi 36 bi suñ ko multiplier par moy 360 mom mo ñoo jox cercle bi nga xamne mom la géométrie wax 90 moy 360 moy univers bi moy kaun bi koku mom moy ki bi 36 bi mo nek ni mais suñu jëlé nak ki daf ñoo jox li ñoo wax diagramme lettre c'est-à-dire sama ko bindé ni ki 5 moy waran ki 3 ki 1 donc ki sama ko de lire ni 531 mané moy diagramme
ha lam 1 suma defé valeur numérique bi ki moy 36 donc pour résumer lol moy pour woné né chiffre yi rek dana la won lo xamné nek na ci correspondance ci bir waxu alquran jo xamné mota mo bi lako won mana bi lako won té da fay don lak waxit mo xamné ñop nañ ko dégg ndax so waxé ci mathématiques nga dem Chine nga dem Japon nga dem Afrique fo ci dem wax ji do da fay don ben tan que soko defé ci lettre langue bu ci nak am muy waxé kon bok so déggul langue bobu do mëna dégg limuy wax tan que ki suma demone Chine bind li ku ñu ci tableau bi rek dal di xam lima bind lan la kon bok motax waxin wowo mom modi batine bi mo nek ci bir ndax Yalla subhanahu wa ta'ala daf ñu wax né mom dafa nek ci biti nek ci bir mu né huwal awwalu wal akhiru waz zahiru wal batinu donc dafa nek zahir ak batin ñen ñi nak dañu nangu zahir bi rek modi alquran di ni mu genné nonu mais duñu nangu batine bi li nga xamné mo nek ci bir ndax batine mi ngi joggé d'un verbe d'un nom batana moy bir nga batana biru ndey par exemple do xale bi nek ci biru ndey bi soko waxe amna ben adina budul biru ndeyam ma la amul su genné dal ko fi tam lepp lo xane nebbuna nek na ci bir mu lañ ko fulli mu dal di genn koku mom moy batine donc amna batine amna sirru koku moy secret lo xamné dañu mur rek so muré dal di ko xam amna lo xamné donc nek na nak ghaib ghaib koku mom yalla rek ko jëlou donc mom woné wuko donc gis né mënon nañ jox exemple yu bari bari ci chiffre par exemple la hawla wala quwwata illa billah ko nga xamné do né la ilaha illallah rek nga né amul ben ko am katan wala dole ko dul yalla koku soko jëlé lim ko daf lay jox 323 323 la hawla wala quwwata illa billah koku nak dañu won lén lo xamné amna solo ndax dañu alcorane nombre moy 19 waccu alquran yalla sa waxna ay bo xamne taxol 19 yi garder ta waxna nek koku daf ko def pour ñi nga xamne dañu gëm sen fois sen gëm gëna deugar ñi nga xamne gëmuñu ñoñu dali xamne dañu alku donc 19 nombre alquran tandis que 17 mom modi nombre bi nga xamne dafa lay permettre nga yek motax so sété nombre rakka yi ñu julli ci journée bi 17 lañu c'est le 10 wa ñaar rakka yu suba yi ñent yu tisbar ñent yu takusan ñet yu timis ñent yu ge so total bi 17 17 donc mo lay permettre nga yek réalisation spirituelle so set lo sar bi nga xamne ci lañu wax rañan ba bi mohammed sallallahu alayhi wasallam def le voyage nocturne bi moy yek sourate 17 la sourate 17 la koku du hasard so c'était 19 fois 17 nak mo lay jox 323 la hawla wala quwwata illa billah so 19 fois 17 wa moy 19 fois 17 la hawla wala quwwata donc tanzil waccu alcorane bi ak yek bi sen produit moy 323 moy la hawla wala quwwata billah donc lolu dans le gëna dëgëral xam relation bi nek ci alcorane ak ki relation spirituelle so len bolé mu jox la 36 biñu doon wax légui mais 36 moy numéro sourate yasin yasin moy xolu alcorane donc 36 fi so jëlé 17 bi gëmu ci ko par 17 tax lay jox 289 289 moy Allahu akbar 289 nga xamne koku mo lay permettre Allahu akbar gis nga ni muy permettre réalisation spirituelle mot Allahu akbar joue un rôle très important ci sunu julli da ko wax plusieurs fois ci julli gi mom ngay kabaré Allahu akbar di wax non kon bo Allahu akbar bi dafa associé ci li ak ci donc espace temps donc gis ne so jëlé li 17 fois 200 maintenant nga jël li 323 mais 323 bi soko jëlé depp ko ndax nombre bu nek dafa am zahir ak batin zahir bi moy soko lire ni batin bi nga lire ko ne manam anagramme wa no anagramme bi koku benen yef na ci ñu inshallah donc so lire donc ni ci sens bi bu ko dire 323 wa bu ko dire benen bob aussi 323 lay nek motax koku ñu ko ci un nombre symétrique symétrique wa donc so len bolé mo lay jox li nga xamne moy doxal lim bi moy doxal lim bi 646 mom mokoy doxal koku mom lañuy wowe la valeur opératoire légui so jilé lolu nak koku mom modi secret bismillah rahman rahim lolu nga xamné la hawla wala quwwata illa billah likoy doxal mom moy secret bismillah rahman rahim
ndax bismillahir rahmanir rahim gis ngeen ne ci alquran sar yob la ñu gannaaw 9e sourate ñaar la nak ci alquran bismillahir rahmanir rahim nga jël lettre yi nga xamne bo ci jël rek do ko répéter mo lay jox li lettre bo jël rek do ko répéter mu jox la li li soko li moy 646 646 biñu gis won fele 640 biñu son fele nga xala donc énergie cosmique li doxal adina bi yop mi ngi ci bismillahir rahmanir rahim motax yalla def ko ci tetu sourate yop ganam 9e bi pour des raisons yu ñu xam mais duggal nako ci benen sar ce qui fait que total bi 114 ki nak mom moy doxal lepp lepp luy dox rek ci 640 mais li moy la nga bind moy la nonu basmalin harhanin moy lettre yi nga xane mo nek ci bismillahir rahmanir rahim bo jël rek do ko répéter ma jël ba bi mi ngi ni sin bi mi ngi ni mim bi mi ngi ni alif bi mi ngi ni lam bi mi ngi ni lam bi dotuma ko jël ndax jël nako ki yop jël na len ma dal di jël donc ha bi dal di jël ra bi dal di jël ha bi nun ya et cetera donc voilà donc 646 bi dina jouer rôle moy tam gis nga nombre symétrique la so ko lire ni wala nga lire ko nonu tam da fay don nombre symétrique donc 646 bi amna solo ñu dem ben nga woné né lepp lo xamné par exemple ñu ko def ci science ak yoy mi ngi ci biir ndax bismillahir rahmanir rahim bi so ko setlo so defé ni li ñu wax formule d'Einstein égale mc2 waaw mom mo joxe bomb atomique waaw koku mom moy clé nan l'énergie est proportionnelle au carré de la lumière proportionnel mo m bi so jëlé 2 bi koku moy ba ki moy sin ki moy min ki moy ha ha huwa mo ko def Allah donc bismillah taxaw na fi donc formule bi nga xamné Einstein réfléchir na ñaar fukk ak juroom tok ñaar fukk ak juroom pour démontrer ko moy basmala moy l'énergie cosmique li nga xamné moy doxal yépp yalla subhanahu wa ta'ala pour bëgg jambi défaral ko ko ci sar yu ndax fi mëna gën lèr donc lool moy taxawayo e bi ak m bi ci basmala bi deux bi moy ba c bi moy sin m bi moy mim ki hala ha bi wa mun na qur'an fa allah ndax tane huwa da fay don ci allah mom lu ñu jëkke won day ne huwa bi gis nga mom moy don ci allah donc bismillah ba ko bu nek ci kaw mom dañ ko def alif ci kaw non ma bi ko konté walé donc koku da fay won ne formule bi mu ko transposer donc lettre à lettre pour donc nous gis né lepp lo xamné nitam koy jëma gëstu mo di ci science bi mo di ci domaine bu mu ti doon so sété alcorane rek da fa ci gis kon bor li nga xamné mom lañuy wowe bida di wax naan bon ci mohammed sall daw ko def taw xamuñu won yoyu koku erreur la ndax limu xamul won ñep ci taw te duñ ko def legi du jeex mom gëlem la daan jël ñu ngi jël avion fok donc yefi di dox té dox bi nak fokk ñu teunku ci alcorane ak sunna lepp lo xamné def nañu ko bému génn ci alcorane ak sunna koku di dal dañ koy dakh mais lo xamné fay gëna dëgeural gëm gi gëna léral relation yi nekk ci digënté mbir yi koku da fay doon lo xamné waru gar la pour ñu xam ko ndax yalla tu mon la lawm yatafakkarun ndax duñu réfléchir amna sax ben laaj bu ma lay bëgg laaj ni mais balay lolu dama dëgg lolu ndax té bas na jang ben té bu ibn arabi mu wax né dafa dëggoon Séville dem Maroc way bu mu fa fekke ben way mu nga bayone xex sevi mu ko ne xex ba koy gagne mo nga xawmako mu nga nak pour man jul ñoy gagne ndax te inna fatana lak fatan mubinan c'est 191 fek anne be lolou la won aussi nak kon yene gagne lolou est ce que ñun dinañ ko def fi wala xam nañ ko aha fi ke omar futu dina ko def amna ñeneen ñoo xam nañ koy def di wagné tour yi di wagné ndax ci nombre bi ci la lepp nek nombre bi message mo ci nek ndax message su fekkene par exemple ya ngay xex ya ngay jëm ci lenn ak yoy da ngay wagné sa tour wagné tour ko nga amal affaire nga set nak tour yalla bo xamné dina depok lolou nga set nan nga ci ligue dafa wagné fatkhan mubinan 191 511 limu la bëggoon laaj ndax ya nga wax nombre yi légui jox nga julli de cette racaille légui 33 bi ñi wërde bu ñu paré 33 yoy waaw baxé de salat kon lu tax 33 mom gis nga
nombre moy secret wu yep d'ailleurs ndax 33 gis mom nombre similaire nga li reconni ak yep so jele batina moy 33 nga jël wal opératoire mu jox la 66 moy Allah donc 33 bi dafa don façon wax Allah mais tam nek na lenen nek na lo xane mathématique la mais xeyna peut-être ci duma mëna ko yéne affaire factoriel lay indi ci mathématique mais mëna ko indi ci benen façon bu gëna simple ndax fatou djob mi ci bañu wax ay mathématique donc sa ñu jëlé 19 bi biñu doon wax nombre alcorane